léegi ñu ñëw ci installation bi léegi dossier bi buñ la ko joxee ñu jox la ko ci clé wala ñu jox la ko ci CD gis nga mi ngi nii maanaam dossier baa ngi nii léegi boo ko jotee da nga koy copier ci mes documents léegi maa ngi koy jël mu copier ko ci mes documents léegi copier naa ko ci mes documents léegi gis nga bi mu ñëwee ci mes documents dama koy ubbi gis nga su ma ko ubbee gis nga ci setup bi laay cliquer léegi ma cliquer ci ma xaar léegi mu may laaj installation fi ma tàppee entrée wala ma cliquer sur oui léegi setup bi mu lancé woo boo xoolee fii daf lay laaj ndax mu dossier bi mu installé ko ci bureau bi wala mu installé ko ci beneen kii léegi fii da ngay def parcourir nga wax fi nga koy installé man dama koy installé mes documents mais bu ko installé programme file léegi da nga koy ma xool ma léegi ma installé ko mes documents wala ma installé ko ci D léegi man ci mes documents laa ko bëgg a installé damay ñëw fii mes documents ma installé ko fa ma sélectionné mes documents gis nga sélectionné na mes documents fa la koy yóbbu léegi ma def suivant fii c'est très important maanaam da ngay coché fii da nga koy coché pour mu am raccourci ci bureau bi soo ko coché wul dana ko installé wala du la defal raccourci ci bureau bi léegi nga def suivant daal def installé léegi installé na ko nga dem terminé léegi boo fermé gis nga boo ñëwee ci bureau bi installé na ko def na boulangerie pâtisserie léegi bi icône access bi bu ma bëggee changer icône bi damay def ni parcourir def propriété def changer d'icône léegi ma parcourir xam nga joxoon naa la icône bi application gestion boulangerie joxoon naa la icône bi ma jël icône bi gis nga icône baa ngi nii ma jël ko ma ubbi ma def ok ma def ok xam nga fii daf may laaj sécuriser ma def continuer rek daal def oui gis nga changé na icône léegi kon installation bi pare na léegi su ma ko bëggee ubbi damay cliquer rek bu ko defee mu ubbi programme gis nga bu mu ko ubbee nii menu principal mu laaj la mot de passe kon installation léegi nii lañ koy defee moom yomb na léegi ñu dugg ci une deuxième vidéo yi ñu ubbi boulangerie bi mu laaj ñi mot de passe 12 gis nga xam nga boulangerie bi amagul tur léegi vidéo bi dañ lay yoon ni ñuy defalee boulangerie bi tur léegi ma tàppe 2 fois ci entrée léegi boulangerie bi ubbeeku na xam nga su boulangerie bi ubbeekoo léegi dama koy wutal tur maanaam maa ngi doog a jot application bi léegi damay wut wax pour boulangerie bi nan léegi noonu ni ma koy defee mooy damay double cliquer ñaari yoon ci mburu yi ma cliquer ci mburu yi gis nga mu daal di may defal enregistrer une boulangerie léegi fii daf may laaj mot de passe fii mot de passe bi 8420 la 8420 mooy deuxième mot de passe bi nga xam ne moom ngay am pour dugg ci fi nga mën a tuddee boulangerie bi 8420 bi itam su la neexee mën nga ko changer léegi ma tàppee 8420 ma tàppee ñaari yoon ci touche entrée bi léegi ma tudd ma def turu boulangerie bi léegi xaar ma bind leen turu boulangerie bi léegi dugal naa leen tur bi léegi bu ma ñëwee fii damay def enregistrer fermé pour mu enregistrer ko fermé ko léegi bu ma quitté léegi su ma ko ubbiwaatee gis nga damay gis ne tur bi ma dugaloon ñëw na adresse bi ñëw na léegi su ma laajee mot de passe ma def mot de passe 12 pour mën a dugg ci application bi tapé 2 fois gis nga mu ubbeeku léegi fii menu principal bi ñëw na
léegi installé naa turu boulangerie bi kon li ci des mooy ñu demaat ci beneen vidéo boo xam ne dañ leen wan ñi mën a dugalee liste yi. léegi ñu demaat ci troisième vidéo yi léegi bu ñu ubbee mot de passe 12 12 deux fois entrée léegi ubbeekul léegi dafay ñëw directement ci menu principal. léegi boo xoolee menu principal bi am na ñetti icône ñetti bouton yoo xam ne ak beneen bouton bi nga xam ne mooy bouton bi ngay dugalee liste yi. léegi bouton éditer bi mooy bu fekkee ne am nga si liste ba pare gis nga boo bëggee dugal consommation léegi benn par benn gis nga yëpp da nga koy dugal booy réglé maanaam booy réglé nga xam ne jour bi yëpp da ngay dugal consommation bi dugal production li nga def ci pain li nga fay ouvrier li nga et cetera charge yooyu yëpp bu ci ne da nga koy dugal chaque jour quoi. léegi fii bu fekkee da ngaa wàccee produit moo nekk fii yi nga xam ne du am chaque jour bu fekkee da ngaa wàccee produit fii ngay ñëw dugal ko produit bu bees. bu fekkee da ngaa génnee benn produit maanaam benn carton levure 20 levure nga bëgg koo def boule léegi da ngay génnee benn carton 20 levure daal di kay dugal boule muy 20 sachet. léegi boo ñëwee fii fi ngay dugalee prix yeeg nangam lii buñ ca essayé rek bu si ne da nga xam situation bi ni muy doon buñ commencé régler lañ koy dugal. léegi boo nekkee fii consultation gis nga menu consultation bi da lay jox bis bu ne boo ci cliquer rek mu jox la situation yi. yii yëpp ay situation yoo xam ne boo ci cliquer rek daf la koy jox par exemple boo bëggoon a xam production du jour le premier le 2 le 3 ba le 30 bis boo cliquer da la koy defal bis bu ne jour boobu xool da nga gis ñaata nga ci conseil woon ak yeneen yi ci des waaw. fii moom boo bëggee quitter fii nag mooy boo tàmbalee bu fekkee ne amagu benn liste nga tàmbalee sa programme mu nekk bees fii ngay cliquer. léegi fii boo ci cliquer mooy ngay dugal sa liste yi la lay jariñ maanaam gis nga boo dugalee liste des produits façon produit yi ngay utiliser muy farine levure améliorant glace et cetera moom ngay dugal fii. gis nga fii dama ko defaloon boo xam ne dañ ci doon def test moo tax ma bàyyi kii pour woon leen ni ñu koy defee gis nga boo ñëwee fii farine nga tàmbalee produit yi nga xam nga moom dana def farine léegi xeetu farine yi muy def moom yëpp ay xeetu farine yi muy def la yow mën naa am benn xeet ngay def wala ñaari xeet ngay def mais moom bu ñu la joxee sa programme bii lépp day vide fii dama ko defoon pour nga mën a am exemple xam ni ñu koy dugalee. léegi boo dugalee farine maanaam produit boo koy dugal da ngay décaler gis nga da ngay décaler benn espace du sës rek ci ligne bi gis nga boo xoolee dafa décaler benn espace loolu da nga xam li muy jëriñ ci kanam. léegi produit commencement bi yëpp da ngay décaler benn espace léegi boo ñëwee fii farine nga def façon farine bi ngay njëkk a def moom gis nga farine Olam gis nga def tur fournisseur bi def prix bi nga xam ne moom la farine bi di jar defaat farine yi ba farine yi jeex gis nga farine yi yëpp da ngay def ci commencement bi farine ba farine yi jeex gis nga façon farine yi muy def yi yëpp moom mi ngi nii ak tur fournisseur am yi ak seeni prix. bu farine jeexee nga dem ci beneen produit bi ci des moom levure la ci def léegi nga gis xeetu levure yi ngay def yëpp da ngay def carton levure yi ak sachet levure yi gis nga carton levure yi gis nga 10 000 gis nga sachet gis nga 500 nangam ba levure yi jeex nga dem ci améliorant yi ba améliorant yi jeex nga dem ci glace yi xam nga glace yi am na sac ak mbuus nga dem ba mu jeex nga dem ci yëpp ba mu jeex ba ci gasoil yi ñi lay jox gasoil yëpp nga def leen. léegi nag boo demee ba mu jeex nag ba nga xam ne sa liste produit yëpp jeex na léegi ca fin ba nag ci ngay def électricité ak eau ndax xam nga sa four day installé day consommer électricité ak eau moom ngay def ci mujjantal ba. léegi yow yaay xool sa xeetu farine ak sa xeetu levure ak sa xeetu améliorant ak yeneen produits yi ngay def nga def leen fii. léegi produit yëpp ngay def fii léegi produit booy def rek da ngay décaler benn ligne ba pare ba mu mujj nag ba jeex nag ba ca fin ba nag nga def eau ak électricité boo paree nga enregistré. daal di def fermé boo ñëwee fii liste variété yi da ngay def façon mburu yi ngay def fii itam liste bi amul limite loo mënti def ci façon mburu rek mën nga koo def fii xam nga kii moom pain kilo bi 190 grammes léegi da ngay def kilo bu ne ñaata la lay dikk ci ñaata lay dikk ci kilogramme. léegi gis nga pain bu ndaw bi camp bi mi ngi dikk 0,65 kilogramme pain bu ndaw bu tuuti bi
muy petit pain bi mi ngi dikk lii pain gramme 200 grammes bi nga def la ñaata la lay dikkee ci kilo. waaw fii moom dama xamul woon tax mu def ko bu fekkee ne defoo ki pain bi nga dindi ko léegi fii mën nga xam ñaata la lay dikki ci kilo par exemple su la neexee bu fekkee ne 2 lay taxawee nga def noonu voilà léegi boo defee nga enregistré nga fermé boo ñëwee fii nga ñëw ci liste boutique léegi boo ñëwee fii ci liste boutique fii moom dañ ciy taxaw tuuti léegi da ngay taxaw vente boutique yi léegi boo defee vente boutique nga def kii boutiquier yiy jaay nga def seen tur bu ko defee nga def clients yi ñuy jaay wala bu fekkee ne dañuy jaay groupé rek pain vente nangam wala nii léegi bu fekkee ne clients yi ñooy jënd ak abonné yi nga defal leen maanaam liste boutique bi xam nga boutique bi mën naa am client yoo xam ne dañuy ñëw jënd dem mën naa am ñoo xam ne dañuy abonné VRD gis nga boo cliquer fii soit ki nga jaay client la wala abonné bu ñëw jël ba VRD la léegi variété yi nga jotoon a jël dañuy ñëw fii façon variété yi nga xam ne moom nga jotoon a jël dañuy ñëw fii léegi nga sélectionné ku nekk variété bi muy jël boo defee sa liste maanaam boutique bi variété nangam ba mu jeex après nga def abonné variété nangam variété bu ci nekk nga defal ko prix ku ci nekk nag bu dee abonné nga defal ko ñaata lay jël matin ak ñaata lay jël soir bu fekkee boutique bi dafa am commission nga def commission bi fii léegi fii moom boo defee fii 1 fii da ngay def fii 1 defaat fii 2 defaat kii 3 defaat fii 4 ba liste bi jeex léegi dañ leen koy rempliral benn ba mu pare bu ko defee ñu continuer explication yi léegi xam nga bind naa trou xam nga 1 bi laa defagul def Moussa Fall léegi fii client divers mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw jënd rek dem ñooñu ay client la léegi ñooñu ñi ci jënd am kilo nga def variété kilo ak kii maanaam wu ci ne liñ ciy jaay léegi nga def prix 150 100 francs 100 francs léegi pour toppaat di ko bindaat di ma solo mën naa def nii copier coller rek par exemple su ma copier Moussa Fall benn yoon ma dem fii coller ko CTRL V léegi fii obligatoirement ligne bi dama ko war a remplir léegi client divers yi ma copier ko CTRL C CTRL V CTRL V léegi Moussa Fall léegi ma copier fii loo xam ne dama leen toppandi 2 3 léegi boo xoolee Moussa Fall am na 3 façons yi muy jaay maanaam day jaay kilo day jaay camp day jaay pain bu ndaw yooyu ay client la koy jaay mais Moussa Fall tam am na abonné yi su ma neexee mën naa def seen tur wala ma def kenn pour mën di leen topp benn Moussa Fall am na ñaari abonné ñoo xam ne ñoom ñëpp kilo la ñuy jël kenn ki mi ngi tudd Malick Diop ki ci des tudd Astou Dieng ñoom ñëpp ay abonné lañ léegi bu ko defee ma sélectionné fii abonné ñaar fii sélectionné fii abonné léegi ma ñoom ñëpp kilo la ñuy jël ma def kilo ñëwaat fii defaat kilo léegi seen prix bi ma leen koy joxe 150 la ñoom ñëpp 150 laa leen koy joxe léegi boo xoolee zéro yi daf ci am pour moo tax bu il faut mu am dara pour mën a calculer léegi ñoom li ñuy jël mën naa ko def léegi Malick Diop mi ngi jël 10 pain ci suba gi moom suba gi rek lay jël 10 pain lay jël kii moom tam suba gi rek lay jël 8 pain lay jël léegi ma enregistré léegi gis nga def naa fii Malick Diop mi ñoom ñëpp ay client Moussa Fall lañ léegi kon damay continuer Moussa Fall bi parce que fii warta am espace
maanaam diggante yi warta am espace vide léegi damay continuer Moussa Fall léegi ma contrôle C contrôle V contrôle V xam nga ñoom ñëpp ay client Moussa Fall la léegi ma continuer liste bi 4 5 léegi Moussa Fall pare na moom mooy jaay ci boutique bi bu fekkee amaan na keneen kuy jaay ci boutique bi maanaam koo xam ne kenn ki day xëy suba kenn xëy ngoon gi nga defal ko fii turam boo paree fii defal ko client divers ak abonné def ko comme ni nga defee kii ba liste bi jeex boo paree enregistré léegi ma defaat kenn koo xam ne day jaay guddi gi léegi ñu continuer explication yi léegi gis nga am na keneen kuy jaay ci ngoon gi mooy Astou Fall moom ay kii client rek lay jaay gis nga client rek laa sélectionné kilo la ñuy jënd ñoom ñëpp léegi kii ne moom amul abonné léegi pare nga enregistré soo enregistré nga fermé nga ñëwaat ci liste estimation mooy nga par exemple sac bu ne ñaata lay def bon sac bu ne ñaata lay def ci gasoil gis nga prix bi nga def ko sac bu ne ñaata lay def ci xorom def prix bi nangam mooy liste estimation léegi itam fii da ngay xool nu méngoog sa boulangerie nga enregistré fermé boo ñëwee fii nga ñëw ci liste véhicule mooy oto yi nga xam ne yaa leen yore léegi ak say chauffeur ak léegi ku ci ne moom lay jël lii tam ni ñu ko defee woon ci boutique bi lañ ko ciy defee léegi ma ñëw ci ma naan kii bi ma commencé après ñu continuer léegi ma def après ma defal leen ban oto la ak chauffeur bi ak client yi ba mu jeex après ñu continuer explication ma bind ko ñu continuer après gis nga oto 1 bi dama ko defal ligne rek pour mu gën a gaaw yow su la neexee nga def numéro oto bi su la neexee nga def ligne def tur chauffeur bi moom client su la neexee itam client yi mën nga ne def seen liste maanaam nga def seen tur yëpp wala su la neexee nga def client divers rek pour dajale yëpp xam nga tur bi nekk ci responsabilité obligée après nga def moom benn façon mburu rek lay jël mi ngi ko jaayee 150 moom am na commission ci kilo bi 15 francs léegi ma def deuxième bi ligne 2 après ma continuer explication yi léegi gis nga def nañ ligne 1 ak ligne 2 xam nga ligne 2 chauffeur si seen la voilà gis nga Sidi Sène moom day jël am na ñaari clients yoo xam ne dañuy jël benn kilo benn bi camp amaan na épicerie dañuy abonné ci petit pain yi léegi prix unitaire petit pain yi 100 francs voilà gis nga abonné bi day jël 200 petit pain ci suba gi jël 100 ci ngoon gi léegi ma enregistré léegi référence yi su ma ci cliquer maanaam mooy façon yi nga xam ne mooy génnee xaalis ci oto yi moom lay def mooy liste dépense oto yi carburant la ñuy am wala wala réparation wala nangam ak nangam ay pièces ak yooyu léegi mooy référence yi boobu tam nga xool sa oto yan dépense nga leen di defal bu ko defee nga def leen après nga def enregistré fermé léegi fermé léegi après ñëw ci liste livreur yi itam bu melee noonu comme ni ngay dugalee oto yeeg yeneen itam noonu nga leen di dugalee léegi ma tëb ko après ñu demaat ci kii bi liste ouvrier yi da ngay def ouvrier yi nga xam ne ñooy am journée ouvrier yi nga xam ne ñooy am journée ci bis bi moom ngay def fii léegi ñu def leen après ñu continuer léegi ma enregistré li ñuy fi liste ration
nga def ñi nga xam ne ñooy am ration ak ban variété ration dañu am ban variété pain nga leen di jox ration léegi ma def leen léegi ma enregistré fermer liste salarié tam ma bind ñi nga xam ne ñooy am salaire ak seen tur ak seen pourcentage et presque ak seen kii léegi toog fii à mesure da nga ko mën a bind léegi ma bind fii dépense caisse mooy dépense yi nga xam ne moom laay def ci caisse bi maanaam xaalis bi jógee ci caisse bi di dem daal lan moo koy waral waaw soit versement kii la wala entière wala nangam ak nangam nag de boo nga xool ni daal nga def say dépense buy ñëw ak yow day vide léegi nga xool ni nga yow say dépense yi nga xam ne moom ngay def entrée en espèce maanaam xaalis bi jógee feneen boo xam ne fuur bi liggéeyee ko dafa ñëw ci fuur bi maanaam muy lu desoon démb wala bu fekkoon mu manqué woon xaalis fekk versé woon ko ca banque nga dem jëli banque ba ca xaalis ca banque ba def ci wala yu demee noonu wala am ku la jox xaalis daal nga dugal ko ci fuur bi waaw client restant mooy ñi nga xam ne ñooy jënd restant yi bu fekkee am na kuy jënd restant yi nga def seeni tur ak ban variété lañu jënd ak ñaata lañ koy jënd ensuite voilà liste frais divers yi nga def leen repas da ngay joxe 6000 huile chariot 800 par exemple ordure du 10 bu ne lay am mais bu amee 1000 francs la téléphone bu amee nga def ko 600 ration ouvrier 3400 fekkee ouvrier dañ jël seen ration xaalis voilà nga enregistré autres frais mooy frais yi nga xam ne mooy charge yi muy par exemple location jour bi par exemple yaa ngi fay 18000 boo ko calculé ci jour bi mi ngi lay taxawee par exemple 18000 à peu près salaire yaa ngi fay lim la taxawee ci jour bi 15000 par exemple salaire jour bi lim la taxawee et presque affaire yi yëpp boo ko calculé après nga xam ñaata la taxe état itam nga calculé nga xam ñaata la nga enregistré boo ñëwee fii autres frais après nga fermé nga ñëw fii liste caisse banque bu fekkee ne am ngay banque nga def banque yëpp caisse moom da nga koy def moom léegi boo amee yeneen banque nga def yeneen banque yi ci des voilà nga enregistré fermé boo ñëwee fii vente sac nga def ñi nga xam ne ñooy jënd sac yi mën naa leen def sax client divers rek par exemple ñu jënd saag mburu yi bu fekkee ne da nga am ay saag mburu ñan ñoo ko jënd voilà yooyu boutique bi lay jaay rek nga def enregistré fii boo ñëwee fii ancien stock da ngay def fii date bi par exemple boo fii date bi moom da nga ko def obligatoirement par exemple date bi datu le 10 gis nga daf lay defal numéro pièce bi léegi boulangerie gis nga boulangerie ba nga sélectionné da nga sélectionné boulangerie léegi nga xool variété nga dugaloon la bu ci ne ñaata moo fa des comme stock par exemple farine bii desoon na nangam à peu près dañoo def rek par exemple à peu près ñu daal di def quantité bi desoon na 25 bi desoon 14 léegi enregistré boo paree cliquer fermé ñëwaat ci menu principal bi daal di cliquer fermé léegi ñëwaat ci 4e vidéo bi léegi ñu ubbi programme bi 12
toppee ñaari yoon ci entrée léegi ubbeeku na xam nga def nañ liste bi ba pare léegi dañu dem ci régler bi ci régler bi lañ war a ñëw régler bi boo ko bëggee def da ngay ñëw ci éditer léegi gis nga boo ñëwee éditer léegi li ñuy def nag léegi comme ñu ngi tàmbali dañuy actualiser léegi bu ñu xoolee ne wàccee nañ xool stock bi gis nga farine bi fa desoon ancien stock ba moo fa nekk nii gis nga farine Grand Moulin bi ak farine Hollande bi gis nga bu ci ne la fa desoon ci ay sac léegi wàccee nañ farine ak yeneen produit bu ko defee ñu dugal leen léegi da ngay def mooy da ngay dem ci achat de produit achat de produit dana la date moom c'est obligatoire bis bu ne da nga koy bind moom bala nga commencé moom date bi ngay jëkk a def léegi boo defee ci date bi date le 10 bi léegi boo xoolee nga sélectionné boulangerie bi gis nga defal na ma pièce numéro 2 moom mooy indi numéro avis bi pour bokk ci bay ubbiwaat rek ci numéro bi ngay dig bu ñu demee bu soxla ko da nga ci mën a xam dara léegi bu defee ma sélectionné boulangerie bi léegi li nga xam ne mooy quantité bi moom laay bind fii li nga xam ne moom laay jënd moom laay def nii léegi jour boobu jënd naa farine Hollande gis nga boo ko defee boo cliquer ci produit type bi farine sélectionné gis nga daf lay indi lii ba indi le prix bi léegi jënd naa carton levure hirondelle jënd naa ci carton levure hirondelle jënd naa itam améliorant ma wàcc ba ci améliorant carton améliorant Magimix jënd naa ko jënd naa gazole ma wàcc ba ci gazole jënd naa gazole ci Sam Oil jënd naa ci gazole léegi jënd naa glace sac de glace jënd naa ko ma xool ci ki ma ko jënde ci Babacar laa ko jënde léegi jënd naa yi léegi bu ci ne ma def quantité bi nga xam ne moom laa ci jënd léegi farine kii bi maa ngi ci jënd 50 sac levure maa ngi ci jënd 15 cartons améliorant 10 gazole 400 litres glace maa ngi ci jënd 12 sacs su ma enregistré bu ma fermé su ma ñëwee ci stock actuel gis nga yëpp day dugg si ci stock bi day dugg directement ci stock bi su ma consommé itam gis nga ancien stock yi ñaari ancien stock yaa ngi nekkoon nii gis nga su ma consommé su ma wàcc su ma jëndee day ñëw fii ci achat bi su ma retiré benn day génn fii ci retrait bi su ma consommé day def ni nangam ba nga xam ne gis nga consommé wu ma dara léegi jël naa carton levure dajji naa benn carton levure ma jël ci 20 sachets dugal ko ci sachet yu bees yi sachet maanaam carton bi dama ko dindi yóbbu ko sachet léegi ma dindi benn carton levure par exemple ma ñëw ci date bi dama koy def date le 10 léegi type levure hirondelle léegi dama cee dajji benn paquet xam nga benn paquet bi ma ko dajjee ma def nii levure hirondelle
benn paquet bi xam nga génn na léegi bi ma ko dugalee sachet damay def sachet levure hirondelle léegi sachet levure hirondelle léegi daj fii paquet la xam nga jël naa benn carton levure hirondelle jël naa benn carton bi 20 sachet la donc damay def sortie benn carton daal di dugal 20 sachet gis nga moo def ni consommation par détail donc léegi benn carton jóg na ci carton yi léegi 20 sachet dugg na ci sachet yi ma ferme léegi su ma ñëwee ci stock actuel da ngay gis ne carton levure hirondelle 15 laa jëndoon 15 léegi génn ci benn kon 14 carton hirondelle moo ci des léegi sachet hirondelle jënduma woon waaye ci retrait damaa dem ci retrait benn carton retrait ko dugal ko 20 sachet gis nga kon am naa 20 sachet hirondelle kon noonu lay demee léegi ma ñëw ci améliorant bi tam génne naa benn carton yóbbu ko fële gis nga boo xoolee ci date le 10 bi mu def avis numéro 4 ci léegi améliorant bi damaa génne benn carton bi 20 sachet la ma def nii dikk sachet daal di dugal 20 léegi su ma fermé bu ma ñëwee ci stock actuel bi da ngay gis na dafa day ñëw gis nga bu ma xoolee day ñëw ci améliorant bi gis nga améliorant bi 10 laa jëndoon léegi génne ca benn mu des 9 20 yi gis nga bu ma ko dugalee sachet ma am 20 sachet léegi bu ko defee stock bi noonu lay demee rek bu ko defee chaque jour noonu lay demee léegi ma ferme léegi jënd naa gasoil damay dem ci date le 10 bi non gasoil jëndoon naa ko ba pare glace laay jënd glace léegi bu ñëwee ci boulangerie bi sac de glace ma dem ci glace sac de glace léegi 12 sac laa jënd 1200 léegi glace gi moom dama ko fay dama ko fayee ci datu le 10 bi laa ko fay maa ngi ko fay ci kees laa ko fayee fayu ma ko banque kees laa ko fayee maa ngi ko fayee par kees maa ngi fay 12 yi 14400 la ma def fii 14000 14400 voilà léegi 14400 laa ko jëndee fay 14400 léegi amee su fekkoon banque laa ko fayee damay def fii sélectionné banque bi daal di def fii par banque léegi ma enregistré waaw bu defee nii da ngay bàyyi rek après nga ñëw fii fermer léegi ma ñëw ci entrée espèce xam nga report la ñuy def léegi su ma ñëwee ci entrée espèce léegi datu le 10 léegi desoon na ca kees ga maanaam ci le 9 bi desoon na ca kees ga 300 nangam mille rek 345 000 moo desoon léegi loolu ancien solde la woon léegi nga def ancien solde la woon léegi boo enregistré ferme léegi boo xoolee suivi caisse du jour da ngay gis ne 345 milliers day dugg si ci kees gi entrée espèce da ngay gis glace bi nga jëndoon ñëw na dugg si ci kees gi léegi kon
345 000 la woon solde bi. léegi ñëw ci beneen vidéo bi. ubbee programme bi. léegi ñu ñëw ci régler bi léegi ñu dégg ci éditer léegi dañoo bëgg a dugal consommation bi dañu def consommation léegi dañuy cliquer ci consommation de produit léegi comme ni ma ko la waxee woon nga sélectionner date bi ci date le 10 nga sélectionner boulangerie waaw léegi nga xool li nga consommé ci bis bi. léegi xaaral ma defal leen ko bu ko defee ñu ñëwaat ci continuer explication yi léegi dugal naa yi nga xam ne moom laa consommé ci bis bi bon xam nga léegi damay dugal quantité yi après ñu continuer léegi boo xoolee dugal naa quantité yi mais léegi gis nga bi ma egsee ba ci xorom si moo dugalaguma ko parce que dama koy estimer gasoil beeg yooyu yëpp dama koy estimer léegi damay estimer gasoil léegi damay ñëw ci estimation fii moo dikkee ci estimation fi tolloog gasoil ma estimer gasoil xorom tam dama koy estimer ma estimer xorom estimer courant estimer eau. léegi bu ci ne damay def nombre de sacs ci suba gi xam nga maa ngi def 10 sacs ngoon gi ma def 3 sacs kon suba gi 10 sacs boo xoolee mi ngi estimer lii 0,60 ngoon gi 3 mu ngi estimer 0,18. léegi ma def leen ba mu jeex 10 sacs ci suba gi 10 sacs ci ngoon gi 10 sacs ci suba gi 3 dama jëm fi 3 la 3 ci ngoon gi fii 10 ci suba gi 3 ci ngoon kon wax na ma ne 60 litres laa war a def ci suba gi ak 60 litres ci ngoon gi ci gasoil léegi ma def fii 60 def fii 18 léegi prix bi maa ngi ko calculé woon 450 gis nga defal na ma léegi xorom si mi ngi wax ne ma war naa def 7,5 ci ngoon gi ak 2,25 ci kii bi 7,5 la estimé ak 2,25 bon ci xorom si bon ci courant bi mi ngi ma estimé gis nga boo xoolee def naa yëpp gisoo bu ci ne def naa quantité totale bi gis nga prix bi ñëw na gis nga montant yi gis nga yi ma estimé gis nga ñii ni léegi su ma enregistré liste da ngay gis damay am yëpp day wàcc ci prix total su fekkoon amaat naa beneen journée bu ma soxlawaatoon beneen date damay cliquer fii rek daal di def filtre de date xool date bi gis nga égal le premier la gis le 10 la su fekkoon amoon na yeneen date yi day affiché fii léegi su ma fermé su ma bëggee dugal yeneen produit tam noonu laa koy dugalee mais xoolee bu ma ñëwee ci situation du jour gis nga bu ma dikkee fii situation du jour da ngay gis nga li ma jotoon a consommé ci produit yi gis nga dugalal na ma ko fii bu fekkoon jaay naa da ngay gis da koy indi fii su ma ñëwee fii caisse du jour gis nga jour boobu xam nga ancien stock bi montant entrée espèce ancien solde bi rek laa dugaloon fii léegi boo xoolee ouvrier ma fayoon 14000 yooyu moo ñëw fii gis nga solde gis nga daf may defal caisse fi mu ne bu ma encaissé woon da koy def fii bu ma defee ay frais da koy def fii léegi ñu ferme
su ma ñëwee ci suivi du stock gis nga li ma consommé gis nga day ñëw gis nga carton Magimix bi jëluma ci dara gis nga yi ma consommé yëpp gis nga dañuy ñëw bu ko defee nga xamaat stock bi nga xam ne da la koy toppal. léegi su ma dellusee ci menu principal bi su fekkee ne jënd naa produit damay def ni jënd naa su ma jëndul ma continuer ñëw ci production pain après ñëw ci yeneen yi benn ba mu jeex. léegi ñëwaat ci 6e vidéo bi bu ñu ubbi programme bi mot de passe 12 ñu ubbi ko. léegi bi ñëwee ci menu bi ñi ñëw ci dañuy dugal kon léegi dañuy ñëw ci éditer gis nga dugaloon nañ production bi consommation bi dugaloon nañ ko ba pare léegi boo xoolee consommation gis nga dugaloon nañ ko ba pare léegi xam nga daf lay indil formulaire bu bees léegi bu ma defee liste da ngay gis li ma jotoon a dugal ci consommation gis nga ci date le 10 bi gis nga day ñëw numéro AV bi mooy numéro 7 bu ma defoon yeneen consommation day ñëwaat ak yeneen date ak numéro avis léegi su ma bëggaatoon a xool consommation bi weesu naa date boobu léegi ma bëgg a xoolaat consommation bëgg a xoolaat le 10 numéro avis 7 bi laay ubbi léegi nu ma koy defee damay fermer léegi numéro bi fii laa koy teg ci place numéro ma bës ci bouton bii léegi avis numéro 7 laa bëgg a tapé laa bëgg a gis ma tapé 7 fii laaj def tapé entrée léegi fii dama koy dindi gis nga andil na ma kii bi livraison bi ma defoon la ci consommation bi ma defoon ci le 10 léegi su ma fermé léegi damay ñëw dikk ci production sama production le 10 léegi damay ñëw ci cliquer ci production date toujours dama koy def c'est obligatoire date le 10 gis nga def na date le 10 defal ma numéro avis bi léegi ma ñëw ci sélectionné boulangerie bi léegi ñëw ci variété bu ci ne li ma ci def ci suba gi ak ci ngoon gi léegi ma ñëwee ci variété ma jël leen benn comme petit pain ak grand pain léegi bu ci ne ma def ci li ma ci def suba gi ak ci ngoon gi léegi xaaral ma defal leen ko après ñu ñëw ci explication gis nga bu ci ne def naa ci li ma ci def gis nga daf ma koy convertir en kilo léegi su ma enregistré ma ñëw ci liste gis nga daf ma koy defal date bi defal ma matin ak soir gis nga kilo bi bu mag bi amul soir gis nga après mu defal ma lii convertir ma ko en kilo léegi su ma fermé naa ko léegi damay ñëw ci après bi ma paree production damay ñëw ci ouvrier yi ma ñëw ci paiement ouvrier léegi itam bu ma ñëwee date bi sélectionner date le 10 sélectionner boulangerie bi léegi ouvrier yi ñi ma jotoon def muy ñuy fayeeku par jour dama leen di sélectionner ku ci liggéey jour boobu rek ma sélectionner la ku ma ci fay rek dama lay sélectionner gis ba ma ko sélectionner dina def fay bi ak profession bi fonction bi léegi par exemple ñi ñoo amoon journée xam nga mën naa ëpp li dañuy def ay exemple rek gis nga voilà léegi enregistré waaw fii moom lii du ci dara nga def fermé ma ñëw ci retrait personnel mooy par exemple bu fekkoon ne borom four bi dafa soxla xaalis nga jël xaalis wala am loo xam ne daal jël nga ko ci xaalis bi moom nga koy def léegi après nga def libellé bi après def montant bi jour boobu amuñ benn retrait personnel ma fermé yow ci dépense caisse boo xoolee libellé yi référence yi mooy versement la def nga versement wala def nga frais wala fay nga taxe wala téléphone wala nangam wala autre frais
léegi bu fekkee ne def nga dépense caisse nga sélectionné bu fekkee ne jour boobu xoolee yëpp defuma ci benn dépense caisse cas sociaux amul nangam amul wala ma def benn dépense lañ nga gis léegi date bi laay njëkk a def d'abord léegi su ma defee date le 10 ma sélectionné boulangerie bi léegi gis nga ma xool ban dépense laa def foofu léegi par exemple jour boobu def naa paiement téléphone 6000 léegi 6000 crédit gérant léegi ma enregistré waaw def nii dal def fermé léegi charge véhicule yi mooy frais yi nga xam ne def naa ko ci oto yi léegi date boobu ma sélectionné date bi ci date le 10 ma sélectionné boulangerie bi ma def oto bi après ma def bu ci ne li ma ko defal léegi bu ma defee nii sélectionné oto ligne 4 mooy Lamine Pouy ma def li ma ko defal carburant sorti la defal naa ko carburant 12000 léegi bu ma defee beneen dépense itam ma def ko ma enregistré fermé léegi ma ñëw ci frais divers yi donc frais divers ma def date bi le 10 nga gis four bi ma def frais divers ban frais divers léegi xam nga frais divers yi listé woon naa la léegi jour boobu fay gis nga da leen di indi ñoom ñëpp repas 6000 gis nga indi na 6000 bi huile chariot 800 ramasse ordure du toujours lay am ration ouvrier yi xam nga ñoo xam ne dañuy laal ration xaalis ma def ko fii lii bu fekkee montant yi changé na mën nga koo changé ci jour boobu nga def enregistré fermé nga ñëw ci charge boo cliquer charge def ci date le 10 bi nga sélectionné boulangerie léegi charge yi da ngay sélectionné par exemple location li ngay fay par jour ba nga ko calculer 18000 la nekk nga jël li ngay fay salaire par jour bi nga ko diviser maanaam salaire li nga koy fay bi nga ko diviser lii la léegi am na IPRES nangam ak taxe amortissement loolu bu amee itam nga def ko ci boo paree nga enregistré fermé kon liy génnee xaalis lépp mooy ci côté bi côté gauche bi kon def nga ko yëpp lépp ba mu jeex léegi après nga ñëw ci li dugal xaalis muy njaay vente boutique yi ak nangam ñu ñëwaat ci 7e vidéo ñu ubbi boulangerie bi 12 fois entrée léegi ñu ñëw ci menu éditer toujours mooy ci régler bis bi rek xam nga dugaloon nañ liy génnee xaalis lii lépp liy génnee xaalis léegi nag dañuy ñëw ci fii liy dugal xaalis maanaam njaay yi la ak yu demee ni léegi fii ma ñëw ci vente boutique léegi su ma ñëwee daf may indil formulaire bi léegi su ma ñëwee damay dikk sélectionner date rek toujours moom date moom obligatoire léegi date le 10 léegi gis nga defal na ma numéro avis bi ma def sélectionner boulangerie gis nga mu sélectionner boulangerie fii moom booy dugal xam nga dama leen a waxoon da nga koy def liste numéro par numéro léegi moom booy dugal numéro bi ngay tàppe par exemple boo cliquer fee gis nga am na 1 ba 6 léegi numéro yi ngay tàppe rek ba mu egg waaw léegi bu ma defee numéro 1 gis nga daf may indil boutique bi andi ma ne client la andi ma ne kilo la ma def li muy def matin li muy def soir li muy indi retour li muy indi restant
bu ko defee mu andil ma jaay li muy jaay bu fekkee dafa am remise li mu war a fay mu ñëw fii li mu fayee mu ñëw fii reliquat bi ñëw fii mu mel ni kon léegi mën naa lister yëpp bañ jeex après ma dugal seen ku ci ne sa quantité bi nga jël matin soir ak retour ak nangam léegi ma ñëw 2 3 xam nga 7 la 4 5 6 7 léegi andi naa leen ñoom ñëpp léegi client divers wu Moussa Fall nga jëlal leen nga defal leen liñ jël suba gi ak ngoon gi ak seen retour ak seen restant léegi ma bind ko ñoom ñëpp liñ jël bu ma paree ma ñëw jox leen explication gis nga boo xoolee fii ñi nga xam ne dañuy jël ay clients divers lañ duñu ay abonné ay clients lañ ñoom buñ dikkee da ngay tapé li nga xam ne moom la ñuy jël suba gi ak ngoon mais boo ñëwee ci abonné gis nga kii abonné la kii abonné la li nga xam ne moom nga ko bindaloon ne moom lay jël par suba boo dikkee fii day ñëw automatiquement bu fekkoon ne kii ba ngay dugal ne moom 8 lay jël boo dikkee fii rek da nga fiy fekk 8 yi léegi bu fekkee ne jour boobu changé na wala mu yokk tam nga changé léegi ñi ci des nga bindal leen li ñuy jël ba mu egg après nga indi retour yi indi restant yi léegi abonné yi xam nga duñu am retour duñu am restant ñoom li ñuy jël day da nga koy bàyyi noonu rek mu fixé léegi boo xoolee da ngay gis boutique bi nii lim jaay léegi bu fekkee ne enregistré nga boo bëggoon a xool liste vente yi da ngay def nii gis nga mu des la vente boutique bi ci date le 10 bu date 11 ñëwoon day continuer da ngay gis date le 11 boo bëggoon a xool par kenn gis nga xool retour SAP gis nga reliquat total reliquat gisal boo xooloon lister les abonnés da ngay gis abonné boutique bi da koy génne le premier dina am date yi ba mu jeex par kenn boo soxla woon par exemple ak total bee génn waaw léegi boo fermé nga fermé bu ko defee ñëwaat ci menu bi pour mën a dugal vente véhicule yi léegi ñëwaat ci beneen vidéo 8e vidéo bi léegi gis nga ubbi nañ ko feñ yamoon mi nii léegi dañu bëgg a dugal yeneen vente yi léegi bala ñuy continuer léegi bu ma ñëwaatee ci vente boutique xam nga bu ma ci cliquer daf may indil formulaire bu vert léegi su ma listé su ma defee nii liste les ventes léegi boutique mi ngi nekkoon jour mi nekkoon avis numéro 13 léegi su ma fermé ma dikk ci vente boutique daal di koy teg fii dama soxla génne avis numéro 14 pardon ma def ni numéro 14 gis nga mu andi ma vente boutique moo nekkoon avis numéro 14 mooy le 10 bi mooy avis numéro 14 léegi boo xoolee fii abonné yi bu fekkee ne fay nañ jour boobu nga dugal leen seen fay bu fekkee ne dañoo amoon beneen date bu ñu fay xam nga ñoom jour bi dañuy jël ba fin du mois ñu doog fay kon abonné yi da nga leen di bàyyi ñu def nii bu ko defee boo listé abonné yi da ngay gis ni fayeguñ léegi ku ci ne lii la am fi mu ne su fekkoon ne yeneen date ñëw na yeneen date yëpp dañuy ñëw fii lu mu yàgg date yi dañuy ñëw fii su ma soxla woon kenn par exemple ma soxla woon kii Astou Dieng dama koy teg ci tur yi ma cliquer à droite dem égal Astou Dieng léegi damay filtrer Astou Dieng li mu jël ci weer yëpp léegi ma fermé ñëwaat ci menu principal bi fermé léegi damay ñëwaat ci yeneen njaay yi xam nga defoon naa leen véhicule dafa leen kiosque defuma ko woon damay dugal véhicule dugal livreur dugal restant ak vente caisse yi ak yii mooy pain retiré yi mooy xam ne mburu yi nga xam ne ay ration la wala yu demee noonu maanaam ration moo nekk nii mooy ration ouvrier yooyu fii mooy mburu yi nga xam ne dama leen di maye yu dem yi may jox taalibe yi ak yi may yóbbu ci jàkk ji ak yu demee noonu léegi ma defal leen liste yeneen vente yi ma ñëw ci vente véhicule bu ma ñëwee ci vente véhicule ma sélectionné date ci date le 10 bi léegi sélectionné boulangerie léegi ñëw fii ci numéro yi vente véhicule xam nga am na 1 ba 5 léegi dama leen di dugal
dugalal leen ku ci ne lu mu jël après ñu continuer explication yi. xam nga bi ma dugalee tur yi gis nga bi ma ñëwee ci abonné gis nga kii 200 pain la lay jël ci petit pain yi 200 la ci jël suba gi jël 100 ci ngoon gi gis nga mu nekk 300. gis nga ñi nga xam ne dañuy am commission itam gis nga seen commission ñëw na directement gis nga ñii day am commission léegi commission yi ak kii day ñëw directement su fekkee jour boobu dafa yokk wala mu wàññi nga changé ko ainsi de suite. léegi ma defal leen nii ñi ci des ku ci ne li mu jël retour ak restant après ñu continuer explication yi. gis nga boo xoolee gis nga ku ci ne li mu jël su ma defoon fii liste des ventes su ma cliquer fii daf may indi liste des ventes gis nga reliquat yi daf ma leen di indi gis nga bii reliquat abonné yi la defal ma kii dama ferme. su ma ñëwee fii liste des abonnés gis nga abonnés yi gis nga ñaari abonnés yi gis nga seen montant fii ma def mu defal ma fii liste des commission gis nga commission yi 15 francs yi gis nga mi ngi nekk nii. léegi ma ferme ma ñëw ci livreur saisir ko après saisir yi ci des ñu continuer explication yi. léegi itam defaat nañ ci livreur yi. moom tam mi ngi nii soo defee liste vente gis nga mu wan la ko nga liste abonné gis nga benn abonné la gis nga mu wan la ko nga def liste commission gis nga mu wan la commission yi nga ferme léegi des na vente restant et vente sac léegi ñu continuer yeneen yi après ñu ñëwaat ci explication yi. léegi bu ma ñëwee ci vente restant léegi bu ma ñëwee fii date bi ci datu le 10 bi. léegi boulangerie bi léegi ñuy jënd restant par exemple bon jour boobu kilo restant rek la prix bi yaa ngi nii quantité nga def 20 14 léegi nga def montant yi voilà gis nga def nga ko boo defee liste les ventes nga ñëw gis nga léegi ma ñëw ci vente sac yi jour boobu amul vente sac ration yi léegi bu ko defee da ngay def ñi nga xam ne ku ci ne li muy jël ci ration gis nga boo leen defee nii rek nga defal leen ku ci ne li muy jël ci ration yi rek variété ak variété bi ñoom variété seen variété yëpp kilo la léegi gérant léegi nga defal leen ku ci ne rek li muy jël ci ration gis nga def nga gérant def nga ñeneen nga ñëw fii pain retiré léegi date bi da nga koy def obligatoirement sélectionné boulangerie bi doog a continuer léegi date le 10 boulangerie bi léegi ñi nga xam ne kii la mooy pain mangé retour pâte ak pain gâté yooyu ak ñi nga xam ne yeneen mburu yi nga xam ne da nga leen di saraxee yu demee noonu bu ko defee nga def leen dangay def sélectionné variété bi bu fekkoon campo am na nga def campo retour pâte ainsi de suite nangam bon par exemple supposons fii lépp nekk kilo rek nga def nii rek bu ci ne nga def ñaata quantité bi ñaata la boo defee quantité bu ne ñaata la rek léegi bu ci ne nga sélectionné variété bi ak kii bi rek ak li fa jógee ci jour boobu après enregistré fermé léegi soo fermé soo dikkee nga ñëw ci menu principal léegi def nga côté gauche bi yëpp ba mu jeex def nga kii yëpp ba mu jeex léegi après ñu continuer explication tuuti wala ñu demaat ci beneen vidéo pour mën a andi explication yi ni mu gën a leer léegi ñëwaat ci suñu 9e vidéo bi mot de passe 12 deux fois ci entrée léegi ci menu édité ba tey bu ñëwee fii ci édité ñu ngi dikkaat fii ci menu édité léegi bu fekkee ne dañu dugal nañuy dugal ba pare léegi dañoo fekkoon ne dañoo jëndaat pour bis boobu dañuy def fii dugal ko léegi boo ñëwee fii ci coût unitaire
par sac da ngay xool ci datu le 10 bi nga xool montant charge yi yëpp nii la tolloo li nga am ci ay sac kon sac bi lii la lay dikkee bi ñu ko convertir kilo yi lii lay def fii la taxaw lii la taxaw ci kilo yi mais nañu xam ne nag fii données du données réelles dañ doon def nii de ay exercice rek mais mën na bañ a doon xam nga lii mburu mën na la taxawee lii mais dañ doon def nii rek ay exercice rek moo tax ñu am résultat bi boo ñëwee ci entre kii pain non vendu par exemple jour boobu bi nga jaayee livré ba pare li des ci pain yi nga xam ne jaayoo ko moom ngay def fii maanaam muy pain non vendu léegi foofu itam da ngay def date bi ci datu le 10 bi léegi boulangerie bi nga xool variété bu ne li fa des ci ay pain nga dugal ko léegi jour boobu da ngay def xool variété bu ne li ci nekk ci ay pain nga dugal ko léegi variété bu nekk li nga ci am par exemple am na nombre de sacs de 1 kilogramme nangam nga dugal ko xam naa dina jafee xam nag nombre de sacs yi bu ci ne ñaata variété fa nekk waaye maanaam boo ko xamee daal nga dugal ko waaw léegi boo enregistré boo listé mu ñëw boo fermé léegi boo xoolee fii programme du jour bu fekkee da ngaa def programme bi rendement du jour bi waxoon nañ ko sànq stock bi boo ñëwee fii boo cliqué ci stock bi da lay indi fi stock bi fi mu toll boo wàccee waatee mu dugal ainsi de suite boo ñëwee fii situation du jour bi da la koy indil ci date le 10 bi gis nga situation bi gis nga lii nga encaissé moom li nga encaissé maanaam li vente bi boutique bi lii la li véhicule yi lii la léegi bi nga ko wàccee nii la léegi frais dépenses yi nga def gis nga consommation jour bi gis nga ni bi nga ko wàccee lii la kon léegi lii maanaam kii bokk ci dindee lii moo ciy des lii mooy total reliquat mais total reliquat boo xoolee ni mu nekk fii kii da ciy duggaale maanaam abonné yi nga xam ne jël nañ te fayaguñ la dañoo ñëw fii ci total reliquat moo tax mu def moyen fii léegi gis nga boo listé da ngay gis da la koy defal par bis ba weer wi wala at mi yëpp jeex bis bu ne da la koy defal par bis bu mujj moo nekk ci kaw gis nga total vente ngi nii total frais ngi nii gis nga bénéfice brut reliquat boutique mi ngi nii reliquat livreur mi ngi nii reliquat nangam ba total reliquat yi nga gis nga am bénéfice réel waaw léegi boo fermé bu fekkoon beneen date da ngaa soxla woon beneen date da ngay ñëw fii rek daal di def filtre de date daal di def nii def date bi nga soxla rek égal nangam bu fekkoon ne damaa def filtre de date daal di def égal daal di def date bi ma soxla rek damay génneel date boobu léegi boo fermé nga ñëwaat fii suivi caisse tey lay defal caisse bi li nga encaissé li nga xam ne jot na dugg ci xaalis ak li nga xam ne jot nga ko def ci frais après mu woyof la li war a des ci caisse bi xam nga gis nga jour boobu lii laa encaissé ci le 10 bi lii laa encaissé ci nangam yi gis nga 345 000 mooy 345 000 yi ma ci dugal nga xam ne dafa desaloon ci caisse ga gis nga bi mu ko wàccee nii la toll gis nga frais yi 14 000 yi mooy li ma fay ouvrier rek donc moobu laa defoon frais gis nga 7 000 yi journalier 14 000 nangam yi glace la boo ko listé woon dana boo defee liste fii frais yi da nga xam bu ci ne lan la gis nga dépense caisse yi da nga xam bu ci ne la gis nga frais divers yi gis nga mu def 50 000 moom mooy ko ci lii gis nga lii moo ci war a des ci caisse gi ci jour le 10 bu fekkoon damaa amoon yeneen date bu ma sélectionné date boobu datu caisse boobu lay ñëw léegi su ma fermé léegi su ma ñëwaatee ci fermé léegi ma ñëwaat ci menu principal léegi édité bi itam su fekkee ne par exemple salaire yi waxaguñ ci dara léegi par exemple bu fekkee ne da ngaa def ay salariés xam nga dugaluñ benn liste salarié comme par exemple fin du mois jot na da nga def ni position salaire léegi nga def ñoom ñëpp ku ci ne xam nga defuñ benn salarié gisoo salarié léegi boo defee date bi par exemple le 31 nga def position salaire def sélectionner ouvrier yi léegi ku ci ne nga dugalal ko salaire am ba mu jeex
bu fekkee itam ci biir weer yi par exemple dafa am kuy ñëw di jël avance salaire da ngay def nii rek paiement salaire gis nga bu ko defee boo defee nii def date bi def mu defal la numéro kii nga def sélectionné boulanger bi boo defee nii ñi nga xam ne dañoo am salaire dañuy ñëw ñoom ñëpp ku ci ne bu fekkee ne da nga ko dafay def avance par caisse nga def ko nii dugalee ko caisse wala bu fekkee ne day def avance par banque nga def ko nii dugalee ko banque la fayee ko boo defee liste ñi nga xam ne am nañ avance salaire ci jour bi par jour da la koy indil par exemple su ma defee ñu amoon avance salaire par ci jour bi yëpp dama koy indil bu ko defee bu ma defee liste par mois ñi am salaire ci mois bi yëpp daf ma koy indil ndax caisse laa leen fayee wala banque laa leen fayee ak li ma leen desee bu ko defee nga xam ne damay mën a xam situation yi bu leer léegi partie boobu par exemple ci édité mën nañ ko arrêté foofu après ñu ñëw ci consultation ñu ferme léegi ñëw ci suñ 10e vidéo mot de passe du 12 il faut entrer léegi fii menu consultation la ñuy ñëw léegi bu ñu cliquer ci consultation daf ñuy andil menu consultation léegi menu consultation bi dañuy defal situation actuelle bi ci date bi ñu toll gis nga bi ma cliquer ci seet daf may indi date boobu date le 16 février ci 11h25 39 minutes fii la situation bi tolloon léegi li nga def ci total vente léegi bi nga dalee commencé ba léegi dala koy defal fii defal la li nga def ci total charge yëpp defal la li nga am ci bénéfice bi defal la li nga am ci reliquat defal la ci situation bénéfice réel léegi fii nag wax naa la da ci boolewaale reliquat abonnement léegi bu fekkee ne da ngaa bëgg am situation par jour boo cliquer fii da lay indi sa situation par jour par exemple comme date le 10 bi sa situation par jour ci date le 10 bi mi ngi nii bii da la koy indi par mois te mois de février mois de mars ainsi de suite ba mi ngi la voilà léegi boo ko bëggoon a imprimer buy imprimer lii rek lay imprimer maanaam su fekkoon ne def naa aperçu par avant impression gis nga buy imprimer lii rek lay imprimer léegi bu ma ñëwee fii lu ma cliquer rek daf ma koy indil automatiquement fii yëpp yi ngay gis yëpp c'est automatique fi mu ne su ma bëggoon a xam production par jour bu ma cliquer fii daf may indil chaque jour production boo date le 10 date le 11 ainsi de suite bi si ne li ma def ci production ainsi de suite ba mu jeex yeneen itam noonu la ko defee consommation par jour gis nga su ma ko defee damay indil date yi par date indil ma lépp lu ma cliquer rek loolu lay indi rendement par jour gis nga daf ma koy defal noonu date le 10 date le 11 date le nangam ba mu jeex fi mu ne fu ma cliquer rek achat de produit ni retrait produit nangam su ma ñëwoon ci vente boutique daf may defal vente boutique yi par jour defal ma numéro kii ba mu jeex su ma ñëwoon ci par exemple vente caisse noonu vente en sac noonu frais de jour journée ouvrier gis nga le 10 bi li ma fay ci ouvrier xam nga date le 10 rek lañ defagul gis nga dama koy def nii fii na am lu ma cliquer rek lu ma soxla cliquer rek li ma jaay ci ay sac bu ma ko xamoon bu ma kii la gis nga li ma vente jaay ci vente restant gis nga defal na ma ko par date gis nga salaire mois bi dama koy defal dépense caisse gis nga dépense caisse la kii gi crédit donc laa ci defoon gis ci le 10 bi gis nga damay defal yeneen dépense caisse yi par date bu ma ci cliquer rek léegi commission livreur par exemple su ma soxla woon ci commission yi kenn par commission nangam gis nga su ma soxla woon commission véhicule yi gis nga seen commission nangam la ak ban oto la ban kii ba mu jeex su fekkoon ligne 2 rek kese laa soxla gis nga su ma cliquer sélectionner ligne 2 égale ligne 2 gis nga damay filtrer ligne 2 am na ñaari commission yoo xam ne mi ngi nii ma fermer leneen lu ma soxla itam noonu pain retiré yi su ma ci cliquer ma jox ma yeneen ni reliquat kii su ma cliquer ma jox ma coût unitaire nangam suivi livraison de pain ainsi de suite lu ma cliquer rek daf ma koy joxal automatiquement su abonné nangam suivi salaire par mois waxoon naa leen ko commission nangam ne si fii moom da lay lister rek loo soxla rek da la koy lister
gis nga su ma ñëwoon fii si livraison bis bu ne date bu ne ni ma séddalee mburu mi dama koy jox gis nga li ma defoon li ma produire gis nga par variété lii laa ci produire lii la andi retour lii la indi restant kii donc lii la jaayee donc des na ëpp na 5 xam nga li may def moom damay def ay données fictives gis nga bu manqué day rouge bu desee nangam gis nga ni ma séddalee mburu mi par bis bu ne ni ma séddalee mburu mi gis nga dama koy indil ba mu jeex ak leneen lu ma soxla rek bu ma filtré rek dama ko jox gis nga stock actuel bi su ma ko soxlaa ci date boobu gis nga daf may indil stock bi exact ci date le 16 bi fi mu toll na muy yeneen yi ma ci yu ci ne lu ma ci soxla rek ak bu ma bëggee filtré ak bu ma ko soxlaa itam daf ma koy defalee noonu mu mel ni consultation bi moom lu automatique la loo xam ne yow yaay sélectionné li nga bëgg def filtre yi nga bëgg bu ko defee mu génne la ko comme ni nga ko bëggee